لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك mbokki udjaji banque islamique bu sénégal mo len di gungé ci sen ajmaka ci anam yu and ak dal ak service yonek jot khalisam bi di service transfert ad ngén mëna wéci ku sen khalis ci khalisu arabie saoudite bi di rial ci anam yu yomb lata sen ak départ ngir jëm ci makkatal mukarama di ngén mëna wéci ku ci rial sen khalis ci mbollem réseau agence yu banque islamique yu sénégal ci taux fixe bu andul ak ben frais bu ngén nekké ci makkatal mukarama yit mën ngén fa jot khalis sen bokk mën léna yonné khalis ci bép agence banque islamique bu sénégal wala défal len ko ci transfert orange money ngir ngeen mën ta jot nak ci makatal mukarama da ngeen di dem ci dalab banque islamique bu sénégal fofé yu balé sen badge oudiaj ak sen téléphone ak transfert adji bu banque islamique bu sénégal ngeen amal adji gu and ak koluté ngir bép léral woté len ci 33 849 62 62 bis banque islamique bu sénégal dolé gis gis bu lé ان الحمد والنعمه لك والملك لا assalamu alaykum wa rahmatullah ñun la wa établissement fallokol ñoo delsi wat ak yeen ci tebeski 2024 ak ajmaka 2024 nan ko doon defé ak yeen rek at yi passé yépp depuis 10 ans ñun ak yeen plus de 10 ans sax la ni wax at mune dañuy indi ay nouveautés indi ay yu bess pour yeen ren nak premier choix la leen jëk indil moy brodé goor yu bess tak yo xamni mu ngi joggé autrice boko gisé ni nga xamni li brodé original pour goor ñi xam nga at yi yépp dañ doon bayyi xel jigéen ñi rek waye ren nak dañ cey duggal goor ñi pay yi ak jeune yi ci goor yu bess moy cotonade yi filafil yu bess tak yo xamni ñu ngi koy doga daaji mu ngi doga am ci sénégal waxuma la sax dakar mais sénégal mu ngi fi doga ñew basin riche yaangi fi ñewat na jesner yu bess tak yu leen indi wat super ma ñom gold bi ñewat na pour goor ñi ak pour jigéen ñi rafaya cristal yi yo xamni bokut ak yi nga xamni ñoo nekk ci marté bi ñukay bazar de yi original rafaya cristal original bi lañ ko défaré amna tamit askage yi askage original première qualité parce que établissement fallokol mom lim leen tamal rek lay continuer ak yeen originalité lay tam ak yeen mom lañu continuer ak yeen lolo tax ngeen japp ñu jappante ñun ak yeen amna khartoum yi amna tusi goor amna lepp lo bëgg fi rek bo di ké ci établissement fallokol dank fi fek nouveauté la leen ñëwé ak yeen amna tamit commande en ligne lool mom ñun ak yeen tam nañ ko ak yeen parce que place yépp amna commande en ligne amna tax ay livreur yo xamné fi lan tok pour sen disposition bu ko commande rek dañ la jaay joxala livreur mu indi la ba sa kër jox la ko livrer la ko ci jamm te ñooñu ñun ñoo leen jël premier marché bi ñëk nek moy marché HLM bo duggé ci biir amna fa place wétu stade bi angle mousse bi amna fi place feulé ci wétu ancien police bi amna fa place ci centre commercial ci Amour Bamba bi tamit amna fa place amna tamit marché Zeng place amna tamit marché Dior place bo leen fa démé lepp lo leen soxla rek da ngeen ci établissement Fallokol da ngeen ko fa fekk sudul ñetti marché yi nak amuñu fenen place marché Dior la marché Zeng ak marché HLM numéro yi ma leen di bëgga jox nak bo leen ñu ci wowe rek da ngeen ñu ci jot 78 458 87 06 77 179 78 00 77 744 13 52 77 422 46 00 bo la ñu wowe rek numéro yi inshallah da ngeen ñu jot ku sopp señ fallu boy de tabbi jannatu ku nonu señ fallu boy de nar yala bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salam ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin bokk juliti bokk ujaaj gi nga xamne yeen ngi wacc dem makkatal mukarrama sen émission al hajj 2024 ex nak jamm inshallah taala xam ngeen ne mbok yi borom subhanahu wa taala da fay wax ni del fatali ndax fatali day jeriñ tabarakallah way wolof moy wax ni nañ ko def bu nek nañ ko waxtane mu koy mbir ma ngok aji mak 2024 mu non inshallah taala ñu koy waja def dañ leen bayyi ngeen deglu ñi nga xamne am nañu xam xam ci aji sen bok cheikh matidiane samb tabarakallah diglu tamit delegue general docteur abou bakr sar inshallah taala
ci ay cadeau jeureujeuf oustaz babakar ñi ngi nuyu mbollem téléspectateurs yi nga xamni ñoo ñuy suivre ci émission bu reuy bi nga xamni aduna bëpp dañ koy xaar bu at mak djubsé muy émission al hadj pèlerin day soxla sa suné ñaar yi mbir bu ñëk bi moy information xamal ko li xew ak fan lay tek tankam digënté étape Dakar ba Médinatul Munawwara dem Makkah al Mukarrama fassiyene motali juromel pankul islamam muy information di ben waye pèlerin bi itam day soxla formation moy dañ ko wara tagat jangal ko tété ko ci ko xamul lolou day nek adinu nasiha dina lepp lay biir la té ak Makkah dafa nek juromel pankul islam bo xamni borom bi subhanahu wa ta'ala mo waxone mam ibrahim niko xatiul nga wo julidi ak fuñu meuna nek ak gox lu mu sori ñu war way ñew ci ben lieu de convergence muy ka'batullah al-musharafa wa azin fi nasi bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajin 'amiqin liyashhadu manafi'a lahum kon yeen pèlerin yi nga xam yeene fasiyene di wacc pour dem makkah al-mukarrama ci édition 2024 seen yitté ak seen farata yépp moy li ngeen xamone ci diiné ngeen yokko ko ndax ki ñi séti di ko ziyari muy yent bi alihi salatu wassalam ci Médinatul Munawwara dafa am ay teggin yu for dem kon comportement bi warna leer waye jëfleunté ak sa morom pèlerin warna rafet waye ak am solo ci ndigal bi nga xamni da ngay déglu guide bi nga xamni mom la délégation générale bolel wala guide bi nga xamni voyage privé bi nga yéné ba yaakar ni warna la mëna yobbu nga ding ko sa alal fim la jaarlo fofu rek nga wara jaar foire international la mom aggi waye congrès mondial la ndax wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajin 'amiqin liyashhadu manafi'a lahum ñi ngi gërëm bu baax émission LH ci tour mbollem 287 organisation yi nga xamni délégation générale mom moy kilifa gi tabarakallah waye and ak banque partenaire bu mag bi nga xamni tay aggi mom la wolu muy la banque islamique tabarakallah ñu leen sante di leen gërëm ci ni ñu gungé ak gi ren ci édition 2024 sakku ngeureumal yalla sakku ñeegal yalla yépp ci yërmë dem la yalla nañ ko yalla may kon nak war nañ ko wajal bu baax wajal bi tamit ñu bayyi xel ci lenn li nga xamne toujours dang koy dégg nit ñi diko wax bu ñu démé fofu waye waruñu ko wax moy jambat loolu yépp bayyi nañ ko suñu kër lutax yalla woñu ñun ñëpp mu yamalé ñun ñëpp do xamé bour bi do xamé ministre bi do xamé directeur bi do xamé jaaykatu gerte tiaf bi nga xamné yalla may nako mu dem do len xamé ñëpp ben lañu goor ñëpp ñoy woddu ben sœur amul kenn ku ci wax né man dé kilifa la tay suma ñëwé fi nañ ma wutal tubey wala nañ ma wutal nang may ñeppay bokku ben malade mu wala né lolu dafa am lu muy woné moy yalla dong moy bour han kon bu fekke dem nañ ba fofu nañu gor gor lu bu baaxa baax li tax ñu bayyi suñu njabot li tax ñuy sonu li tax ñu bayyi suñu lepp li nga xam dañ ko doon def ñu ñew ngir lolu nañ ci bayyi xel bu baax buñu ko kenn yakal gis nga buñ ko defé li yoonte bi sallallahu alayhi wasallam wax ni yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala limu wax ni kep ki nga xamne acc nga waxo yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ni kep ki nga xamne acc nga waxo lu ñaaw defo lu ñaaw da ngay genn ci say bakkar comme ni lire bu juddou legi lolu lañu saxu yalla nañ ko yalla defal dirjeuf cheikh ahmed tidiane sam dirjeuf docteur abubakar sa xam ngeen ne nak aji makka dafa am volo bu am solo muy wër gu yaram nak duñ ko laaj oustaz bi docteur rek lañ koy laaj kon dañuy deglu ay formation ak ay orientation du docteur Jibril Ndiaye di def inshallah taala donc tangor bu metti mi ngi ñuy xaar ci jamono aju ren te ku wax tangor ci nit wara wax naan ndox bu bari ñu jëm ci dëkk bo xamni li ñuy faratal lu bari dafa sax suugal boisson lañuy jëfëndiko tandarma fo tourné gis ko te loolu yëpp dafa nekk ci xeetu lekk yoo xam ni
dafa am jeexital sunu yaram te mën nañu galankor may ñaan sama mbokk bu jaaji lepp activité la lepp ay calories la lo yo xamni sunu yaram daf ko wara génné te boko misalul sa yaram bëgg bayyi ba bobu nga bëgg ko def bo may dul do continuer lolo taxone ñu doon wax ni li nga xamni mom mo dess ci bëssi chaque jour ci kaw man bi nga am 1 heure de temps yo xamni da ngay yëngal sa yaram moy nga dox ba ñak pour nga minal ko xol bi parce que makka dox rek la ci ñi nga xamni def nañu visite ba paré amna ay diabétique amna ño xamni da na lay hypertension amna ño xamni goor ñi ño xamni seen tour dox dafa jégué mais yoy yeb amna ay garab yo xamni ñi ngi koy jël seeni garab fexé len ba ku nekk garabam bi ko docteuram jox mu wut ci ñaari boîte benn bi mu nekk sa wet benen bi dem sa bir sac parce que arabie saoudite garab yi cher nañu ñi nga xamni yalla daf leena may yaram té sen walu dox muy japp oum wala muy japp ndig wala ñi nga xamni dañuy sol bas de contention wala ñi tak genouer buñu ko amé nañ ko yobale donc ñuy ñaan yalla rek ñu bayyi xel ci doxantu bi marche bi nan dox bu bari bi ba paré respecter aussi sen garab yi ñu leen jox posologie bi buñu ni defna visite paréna damay dem di def lu la neex la plupart période bi ñuy dem da fay tang trop si diabétique yi té bo jëlul sa garab normalement man nga dem ba fofu galankor ñi ci akhiru dawana alhamdullahi rabbil alamin jërëjëf bokk yi jërëjëf tabarakallah yalla yalla def jamm inshallah taala xana rek delu di sant ak di gërëm regroupement firmament ak mbollem agence ñu andal di gërëm nak suñu partenaire fallu kol tabarakallah mi nga xamné bo ñi jappalé ci émission bi ak tam banque islamique bi nga xamné képp ko xamné bëgg nga say mbir yom ci walu xaaliss ca makkatul mukarrama ak échange fi ci dak sénégal banque islamique mu ngi non kon bokki bu sulak jamm inshallah taala ñewal leen nak ci ñaata façon ak ñoo am ak aj bu nek nan lañ koy defay inshallah taala والنعمة لدى الملك لا شريك له